asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a indi ay kàddu nag jëmale ko ci xew-xew bi nga xam ne bii moo lëmbe àddina. mu mel na kon ay kàddu yu ñuy yëkkatiwaat la ndax yaakaar naa ne wax nañ ci lu jéggi dayo wax nañ ci loo xam ne lii yaakaar naa ne bu doon doy ñu ne doy na. mel na président de la république déggoon ngeen ko fa ca jamono jooju ba muy décider di tëj réew mi. dafa ne woon l'heure est grave waaye yaakaar naa ne l'heure n'était pas grave, elle vient de l'être. Sinon, si elle a été grave, elle n'a jamais été aussi grave qu'aujourd'hui. bala may tàmbali nag man sama position yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci muy ay position yoo xam ne ku ko seetluwul da ngay yaakaar ne damay soppi aw xalaat wala may soppi ay taxawaay donte nag nit ki war na mën a dem ci biiri mbiram gis ne xalaat bi mu amoon jubul mu bàyyi ko dem ci beneen waaye man yaakaar naa ne bi nga xamee ne mbas mi nee na salaamaaleykum ci àddina si ca Chine lañ ko jëkk a dégge ba mu jóge fa dem Europe jóge fa ñëw Afrique ba agsi ci Sénégal gi yaakaar naa ne sama position bi ma ci amoon nit ñi xam nañ ko ndax lu jege 40 vidéo bokkul ak live yi bokkul ak émission yi nekk ci rajo yi loolu yaakaar naa ne ku ko def waxtaan ci mbir la nga war a wax matale na te booba jamono waxuma ci woon lu dul nañu moytu nañu daw nañu fegu nañu sàmmonte ak xàq yi nga xam ni moo war ci bu mbas duggee cim réew. booba jamono nag dama gisoon lu ko jar ndax information yi nga xam ni moom laa daan jot man noonu laay doxale samay mbir te yemuma ci information benn rajo wala benn télévision wala benn journal wala benn site internet ma daan def ay recoupement ay analyse yu xóot ba gis ne lii kat lu réel la lu am la ma soog caa sukkandiku nga xam ni man ci jooju jamono jàppoon naa ne c'est la fin du monde pour l'Afrique ndax la mu def ci Chine malgré seeni moyens ba ñu dem ba tabaxal ko hôpital boo xam ne bii hôpital spécial la loola ñun bu agsee ci ñun day doon musiba naaru laay ñu agsi ci ñun ñu koy dund ñu ciy wax di ci jëf di ci taxaw loolu mooy sama tolluwaay bu njëkk ba kon ma ne 100% laa ko gëmoon ñu may yebbi ci ay jëf ñi may yebbi nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko doon gérer fii bu njëkk bi ñu wone ci ay business yoo xam ni yii ñépp teg nañ ci seen bët business yi mooy lan xaalis buy dugg di génn di jaar ci loxo yu mu wër te jaar loola bokk na ca te du ay millions ay milliards la tàmbalee ci njëndum ceeb ma ba ci transportu ceeb ba ci yeneen ak yeneen ak yeneen ci yoo xam ni yii kat nag yaakaar naa ne néew na sénégalais bu la mën a wax ne la man am naa ci saaku wala ñaari saaku loolu bokk na ci yi nga xam ne day démotiver ay nit man bokk naa ci ñi mu démotiver ndax dem ngay ba yaakaar ne yëf yi kat nag business da cee am ñu jóge ci loola ñu ne virus bi kat virus bu mën a wàllaate la ci sëqat ci laal ci lii ci laa ci lële loola ñuy sàmmonte Sénégal gi ñu bare àggoon nañ ci 95% boo doxee ci mbedd bi gis ñuy jéem a def geste barrière waaye bu fekkee ne dañu ne diw gaañu na
doomam soxnaam jarbaatam dëkkandoom yi ñam bokkal jàkka ñam bokkal service te ñu ne ci corona la dee ñooñu daal lem jël leen ne ay contact lañ yóbbu leen quarantaine bu ñu sottalee mbir ma ñu ne ñoom ñooñu kenn amu ci corona. loolu moo tàmbali woon a jaxase xelu nit ñi te loolu du benn cas du ñaari cas du ñetti cas ñuy dund loolu di ko dund ba nga xam ne nit ñi dañu mujj démotivé. ñu gis ay kilifa yoo xam ne yii ñoom ci ñi waroon a taxawaay bi ci la ñu bokk ci ñu waroon a def geste barrière yi ñu gis loolu ñuy yàq boo xam ne bii di daje yoo xam ne yii di jambaajoo di ñàkk takk masque ak yeneen yu ni mel ba ci njiitu réew mi gis nañ ko ci biir këram ci jamonoy tabaski boo xam ne bii takkul masque bi te ñee indi woon masque ba xar ma dañoo takk masque photo baa ngi fi ak yeneen yu mel noonu nit ñi di démotiver di yebbiku di deltu ginnaaw di daw ba mujj ñu dem ci corona ba àgg 0 wala boog ay quelques cas. kon loolu bokk na ci ñu ne ay bërëb kat bu fa ay nit ñi dajee day yokk bërëb booba nit ña daje fa yokkuwul. ñu ne yeneen bërëb nit ñi dañ fay daje ñàkk daje ñu daje fa ñàkk faa daje taxul mu yokk. kon loola lépp di ay lënt nit ñi di yebbi ku man ca ñooña laa bokkoon. corona business bi yokku ci ma dem ba mujj man tamit daanaka gëmatuma ca lu bare. ñu dem ba mu dellu siwaat ñuy dex deuxième vague man ma ciy gis nag man ay firnde samay niti bopp samay mbokk samay xarit samay am di jàmm samay dëkkandoo yoo xam ne yii ñoom bu ma leen gisul it ña nga xam ne ñoom ñoo leen gis xam nañ ne ñoom loola mooy seen wopp. am na ci nag ñoom ñoo xam moo ma ko waxal ci seen gémmiñu bopp wax ma fa ñu entré woon ñañu fa entré ndoloon ña fa dee ak yeneen. kon loola waxuma la ki ko gëmoon ki ko gëmul woon waaye ki ko gëmoon ne am na sax bu déggee loola yaakaar naa ne nag da koy gën a feddali. ñuy wax ay moor di wax ay cas muy yokk di yokk ba jamono yii ñu nit toll. képp kuy nit ku normal yaa ngi ci psychose yaa ngi ci njàqare yaa ngi ci tiitange yaa ngi ci xel mu dalul. nga xam ne nit ñi nag fii ñu toll mooy fa ñu waroon a toll nag ca bu jëkk ba. nga xam ni kaa bu jëkk ba nit ñi motivation ba ñu amoon yaakaar naa ne ci jamono ji lañ ko gën a soxla nga xam ni nag position yooyu ma ci am muy gëm ko weddi ko dellu nag gëmaat ko fi ñu toll ni à 100% wala sax lu ko ëpp. loolu dama sukkandiku nag ci ay firnde yoo xam ne yii ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ñun ñëpp ñoo ci tegandoo suñu bët. man àgg naa ba ci doon wax ne xeexatuma ko xeexluwuma ko waaye booba la ma sukkandiku woon yaakaar naa ne waxoon naa ko itam te mu ngi nii ci internet wala mi ngi ci rajo yi ku mu neex dem déglu ko mu leer naññ. attroupement bi nag mooy problème fondamentalu corona. ndax nag bu ñu dellusee ci diine l'islam ji nga xam ne mun mooy suñu cëslaay. Omar ibn al-As radiallahu taala anhu ba nga xamee ne moom nekk na amirul muminin mu am benn peste bu xewoon moom ñuy wax peste de Maus ay Maus benn dëkk buñ koy askanale moom mi ngi mel na nga ne pestub Ndar ba ci waxin yal na ko yàlla xajji. aywa peste booba ba mu ñëwee dafa ne jullit ñi lii kat di peste bi safara fuy berberi la tàng jër nga xam ne day xambu te yéen nit ñi yéenay matt mi koy xamb. ni ngeen di def mooy da ngeen di teqatlikoo tasaaroo dem ci montagne yi kenn ku ci ne wut fu mu dem bu ko defee ngeen def ay kuréel su ngeen ko defee safara si dootul am lu ko xamb yéen ngeen daal di mën a mucc. loola ba ñu ko defee yaakaar naa ni dañoo daal di def ay weer wala boog ay semaine kenn ku ci ne topp jël sa yóbbal jël say jumtuwaay ñu tasaaroo dem ci montagne yi. bañ ko defee ay diir rek ña faatu ña racc ñu daal di dellu siwaat jàmm ne ñooy. loolu nag mooy formule Omar ibnul Xattaab ba mu ñëwee ci buntu dëkk ba ñu ne ko dëkk bi ngay waaj a dugg de peste am na fi. mu daal di def mushawara ak ñi nga xam ne mu diisoo ak ñi nga xam ni ñoom la àndaloon kàngam ya. ñetti groupe ya
daanaka ñaar ya dañoo ànd ci delluwaat bañ a dugg ca biir dëkk ba. comme nag affaire démocratie la ñu ne comme ñëpp ñi ëpp daal nee nañu bu ñu dugg, loola moo wàññi Omar nga xam ne dugguñu ca dëkk boobu nga xam ne dafa amoon ci jamono jooju feebar boobu. kon ñaar yooyu takk la. bi ci topp nag mooy hadis bi ñëpp xam, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon naan boo xamee ne peste am na, dëkk ba mu la fekk yow, dëkk ba mu am yow bul fa dugg, su la fekkee ca dëkk ba bul génn. kon loolu dafa jot ci ñu taxaw ci nag mesure yooyu mënul ñàkk. man tey gis naa ci biir dëkk bi alkaati yaa ngi exiger léegi masque yi. dëgg la masque bi baax na, mais ku ne xam na ne masque yi daanaka représenté wu ci 20%, ndax ci biir kër yi du ñu takk masque, yenn jonjo yi du ñu takk masque. kon li gën a am solo mooy ñu fexe ba xew yi jeex takk ci dëkk bi, ndax nag xew yooyu mi ngi fii wullee ñaay fi mu ne. tey jii man gis naa démb ak tey benn dëj boo xam ne bii fii ci biir Louga la fa xew jéggi na dayoo, nga xam ne alkaati yee nekk ci mbedd ma di jàpp xale yi ndax masque, foofu la ñu waroon a dem tas mbooloo ma ñu dem bàyyi xew yi, bàyyi daje yi, bàyyi. mais nguur gi nga xam ne ñoom ñoo waroon a joxe exemple, ñoom it ñu commencé ci loolu, fexe ba lépp loo xam ne lii dafay dajaleeti ay nit ñu dindi ko. ndax couvre-feu bii ñuy def de 22h, de 21h à 22h, à 6h du matin, loolu amul njëriñ. ndax nit ñi normal ñi 80% des Sénégalais yi ñooñu fu 21h 22h gën gaa guddi jotee kenn ku ci ne yaa ngi sa kër wala sa xel dem ca. kon buñ leen mayee tuuti rek ñoom ñu dellu fa ñu war a dem toog fa. bu ko defee nag bëccëg bii nga xam ne ci la ñuy jaxasoo, ci la ñu war a gën a farlu ci mesure barrière yooyu, fexe ba nag niñ daan def ñu demaat ko. ni place yi ñu fexe ba marché yi di tijji heure yu xaw a naaje, ba pare di teel a tëj. loolu moo doon yoon. bu ko defee tasaare boobu ñuy tasaare nit ñi dana tax nit ñi bañ di daje, nit ñi bañ, ñu joxewaat consigne, ñu gën a éviter nuyoo bi, gën a éviter yeneen ak yeneen yu mel noonu nga xam ne dafay indi jaxasoog raj-rajloo. yaakaar naa ne bu ñu ko defee, waaye dëkk bii di Louga moom doy na ci misaal. soo génnee ci mbedd mi da ngay tiit, ngay jaaxle, parce que nit ñi daanaka da ngay gis ku bëgg a dem, ku bëggul dem, ku bëgg a génn, ku bëggul génn. nga xam ne nit ñi dëgg la bari na ci ñoo xam ne ci seen ñàkku jëb yi lañ koy amee, waaye nag yaakaar naa ne bala nga ne naam ne fa, boo demee ba nga xam ne li ngay wuti mënoo koo jëriñoo, dana doy waar. bu ko defee nag état bi dañoo tàmbali woon di dimbali nit ñi ci bu njëkk ba, te fii lañ ko gën a soxlaati parce que ndóol gi dafa yokk. ana 1000 milliards yi ñu waxoon, ana 100 milliards yi ñu wax ne moom lañ jëndee woon garab, ay matériel, ministre bee ko wax bërki démb. loola lu jaadu la ñu dellu si waat ci nag ñoom ñu wax ñu ko, parce que nag fii la ñu soxlaa ndimbal pour ñi nga xam ne ñoom duñu ay fonctionnaire am salaire wala bokk amuñu wéeruwaay, mais ñu dimbali leen pour su fekkee ne dañ daan dem sax ñu arrêté activité yu bare, ñooñu ñu dimbali leen pour ñu am lu ñu téye. bu ko defee suñ ko defoon weer dong buñ ko defoon, wàññi dem beeg dikk bi, activités yi nga xam ne mën nañ leen a nasaxal ñu nasaxal leen, ña nga xam ne ñoo koy def ñu dimbali leen, ñu toog ca kër ya. barki démb lañ fi jox artistes yi 1,5 milliard. pour lan duñ ko jox keneen? pour lan duñ ko def menuisiers yi, mécaniciens yi ak ñeneen ñu toog ci seen kër yi? loolu moo dul dëgg, du yoon, injustice la cim réew. bu ko defee daal ñu dellu si nag ñun tamit jullit ñi dellu ca la ñu yàlla santoon akub yonentam, mooy di ñaan, di toroxlu. ni ñuy defee ci baaw naan boo xamee ne jafe-jafe am na, ñu dem ci ñaan gi, dem ci toroxlu gi, tuubal suñu borom, di génnee sarax, di jéggaloonte. yaakaar naa ne bu ñu tànnoon benn bés, ñu ne altine bés sàngam, waxtu sàngam, bu waxtu jotee sàngam, na ñëpp sénégalais yi àndandoo, ñëpp ku mu fekkoon nga taxaw nga toog, njàpp toog jublu penku, ñu jël 20 minutes yoo xam ne yi àddina danaan selaw, sénégalais yépp àndandoo tuubal suñu borom jéglu ko. yaakaar naa ne boobu it pexe la, waaye loolu man sama làmmiñ mënu ko saxal. am na ñoo xam ne xëy na yàlla may na seen làmmiñ barke ci réew mi, te ñu jiite ay mbooloo. xalaat boobu buñ ci jotoon, yaakaar naa ni bu ñu ko defee toroxlul suñu borom lu mat 30 minutes ci benn bés boo xam ne bii ñëpp a koy àndandoo defandoo, waxtu wa ñu jàpp ko, ñëpp juboo ci, mag ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci war a wax ci, waxtu wa jotee ñu jël 30 minutes, ñu ne bés sàngam bu 11h jotee ba 11h30, fu fekkoon waay na teg la mu jàppoon sëpp ko, toog ci suuf, tallal loxoom jublu penku, ñaan yàlla. yaakaar naa nit loolu pexe la ci, parce que jullit nag ñaan mooy gànnaayam, adduwaaw silaaxul mu'min. bu ko defee nag ñu tënk kàddu yi gàtt nag ci
vaccin bii ñuy wax vaccin bi ñàkk boobu ñuy wax ne dañ koy ñàkk nit ñi li ñu jar a laaj mooy ana sénégalais yi nga xam ne ay scientifique lañ professeur d'université yi ana boroom xam-xam yi ana ñi nga xam ne ñii yàlla may na leen xam-xam ci wàllu médecine ak ci wàllu pharmacie du ñu wax ci lii da ngeen a ragal kenn ngeen ragal yàlla ngeen war a ragal kii nga xam ne kii moom moo jiite réew mi bëgg ñu watu ñu ñàkku mais waru leen ko ragal ba tax du ngeen wax seen xalaat parce que nag noppi gi ngeen noppi mooy àndu leen ci ni vaccin bi baax na léegi nag li jaadu woon mooy yéen ñëpp scientifique yëpp def nii nga xam ne moom la Cheikh Lo def waxuñu nag kenn ku ci ne di génne di waxee jubbu boppam déedéet panel ngeen di def boo xam ne bii da ngeen di toog conclave kenn ku ci ne joxe xalaatam ñu xool ndax lu baax la ngeen jël seen engagement devant Dieu et devant l'histoire wax nit ñi ne leen baax na bu waxtu jotee ñu ñàkku wala nga ni nit ñi baaxul nit ñi xam ni baaxul loola ñu laf ko jàll ci leneen jël mbir yi dénk ko sunu borom ba ñuy gis vaccin boo xam ne bii kat am na yaakaar bu fekkee ne nag lu ñu war a xaar te néggandiku it ñu xam ne néggandiku dina ci jaadu vaccin bi ñu jaarale ko ci test yi nga xam ni moom la vaccin yu jëkk yee daan jaar ba nga xam ni tey jii kuñ ko pikiir du ñu xalaat dans 5 ans 10 ans mu am ay secondaire bu ko defee effet secondaire bu ko defee ñuy soog a toog di réccu fekk nit ñi laggi wala ñu patt wala ñu dof wala ñu am yeneen i wopp yoo xam ni mooy yées corona loolu tamit lu jara wax la te ñu am ci fulla ak fayda ndax nag am na ñu dee ci vaccin bi ci réewi tubaab yi dégg ngeen ko te du benn du ñaar du ñett te loolu it nag wan ko war a moytul nit ñi parce que nag di faju ba faf jëli ca jàngoro it nag wax dëgg yàlla du dëgg du yoon te kat professeur bii di Cheikh Lo di biologiste di borom xam-xam moom wax na ci ne ci li mu xam lii dara doyu ko ci te yaakaar naa ne soxlawul nit ki di nekk biologiste pour xam ni dëgg-dëgg vaccin lu mu gàtt-gàtt nag am na benn diir buñ ko war a mën a defare jaarale ko ci phase test yi testé ko ci ay rabu àll testé ko ci ay jinax wala leneen ak leneen ba gis ne lii kat mën na dem ci yaramu doomu aadama waaye loo xam ne lii matagul juróom-ñaari weer nga dem créer sa vaccin ku ne créer vaccin ñuy course ñoom ñaar kenn ku ci ne di jéem a seet loo gën a mën a jaay yëf yi commerce la gën a nuru sacrifier ay doomu aadama bu ko defee loolu it nag lu jara wax la lu jara taxaw la bu ko defee nag fii ci réew mi fii ay maladie chronique a ngi fii yoo xam ne kenn subventionné wu ko à 100% diabète a ngi fii tension artérielle faj bi nu tëti insuffisance rénale yooyu yëpp fu fekkoon ne dañu bëgg ndimbal nit ñi pourquoi duñ ko subventionné ñi nga xam dañu am dialyse di faju di def seen dialyse normal te benn poste duñ ko làmb loolu suñ ko defoon su jiitu woon danañu gëm ne kon bu vaccin dikkee ñu nekkat gratuitement aywa su boobaa danañu gëm ne ndekekat yëf yi ndimbal moo ci ànd da ngay dégg nag journaliste yenn yi wala boog yenn nit ñi nekk ci presse naan nañ def ni nga en attendant le vaccin on n'attend pas le vaccin pour l'instant xaaruñu vaccin loolu moom ku yabu dégg ko ca kaw nit ñi xam ngeen ko dégg ngeen ñuy def sondage nee nañu juróomi nit yoo jël ñett ña ànduñu ca kon nag majorité mooy dominé démocratie bu ñu ci nekkee nag téye leen seen vaccin ba ngeen mën a am ñett yu ci ànd wala boog sax nga ne juróom benn yu nekk ñett ya ànd nañ ca ñett ya ànduñu ca su boobaa ñu soog a seet waaye lii ngeen yor di ko bébaru di ko wëri réew mi kenn ku ci nekk bëgg ku ko def defuñu en attendant man defluwuma keneen loolu moom laa ciy wax bu ko defee daal mbokk yi ñu fexe ba lii ñu taxaw ci suñu kéemtalaay kattan kenn ku ci ne jël say matuwaay ndax nag rawatina ci mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi génn ci biti fexe ba mu ñëw contaminé mag ci kër gi parce que mag ñi ñoo gën a fragile gën a exposé lii bariwul lu muy daal ay gune nga yori màgget ci biir kër gi nag génn indil leen ko ñu dem loolu itam nag wax dëgg yàlla kenn ku ci ne war nga ci jël sa responsabilité booy génn boo dikkee ba ci buntu kër gi nga laal gel su fekkee ne am na feneen ci sa yaram foo ko ragal nga fexe ba foofu nga nettoyé ko fexe ba di takk masque te nag gën di waggar mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi moytu di leen jege yenn jege yi ak di leen ñooxu loolu daal yaakaar naa ne buñ ko defee ci càmm teg suñu borom danañu musal ndax nag yàlla moom wax na ci alquran ni wa ma kaana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaabam mu ajjala amul nag nit koo xam ne kii sa bésu dund dana doon sa bésu dee amul koo xam ne kii sa bésu dee dana doon sa bésu dund kon lii ku mu war a yóbbu dana la yóbbu waaye ku mu warut a yóbbu du la yóbbu ndax lan yusibana illa ma kataballahu lana la dara mënuñoo dal lu dul loolu wax suñu borom da koo namm fi ñun dogal ko bu yàgg
te nag du loo xam ne yàlla day toog ba yàgg rek ne ayca lii kat da lay dal déedéet da koo bindoon bu yàgg lu jiitu suñu judd kon nag ñu wàkkirlu wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun ñu wàkkirlu ci yàlla nag ginnaaw ba nga xamee ne def nañu liñ ci war a def lépp ci ay matukaay la ca des nag ñu bàyyi kook suñu borom ñu ngi jéggalu guddaayu vidéo bi waaye nii nag la baaxoo wul di ko mel parce que vidéo daanaka day am sax yu 6 minutes waaye bii bu àggee ba 20 minutes mooy mbir mi ñuy wax moom moo ñor te mënuñu ko woon def ñaari vidéo muy tasaaroo ñu ne nañ ko def benn rek bu ko defee kàddu gi di benn ñu déggandoo ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu